yéen a ngi ñi seetaan salaamaaleykum jot na ngir ñu waxante dëgg ci campagne électorale bi ak fitna ji nga xam ni moom la ci nit ñi bëgg a yee kenn ku nekk sañ-sañ bi tax nga mën a def campagne sañ-sañ bi tax nga mën a laaj askan wi fal la nga jiite localité bi nga dëkk sañ-sañ boobu moo ko jox keneen ngir mu am sañ-sañu moom itam def campagne laaj askan wi seen kàddu ñu fal ko da nga am vision ak xalaat bu suqali sa localité ak sa diiwaan keneen ki ngay jàkkaar lool sañ-sañ boobu la am ngir moom tam sàkku ñu fal ko ngir mu jiite localité am ci ay projet yoo xam ne am na ko ngir xemmemteefu développement ci localité am kon ajiwul coow ajiwul fitna ajiwul xuloo ajiwul gaañante yu bon yi nga xam ne mu ngi commencé di feeñ ci élection locale yi maire sortant yi nag war nañu am xel ñi ëpp ci ñoom daanaka def nañu ñetti mandat ñeneen ñi daanaka ñaari mandat parce que bi seen mandat jeexee ak léegi dafa yàgg ñu prolonger seen mandat ndax noppi ñu woon nekkuñu woon ci disposition amal ay élection ginnaaw bi dialogue politique bi juddu na fi ginnaaw bi taxawal nañu ay kuréel ginnaaw bi fexe nañu ba lépp dox ba ñu amal organisation élection yi non seulement ñu ëpp ci ñoom waruñu woon a nekkat ay candidat mais comme démocratie dafa yaatu te dafa am doole ñu nekkat ay candidat kon war nañu moytandiku lépp loo xam ne fitna la dama foog ni bépp maire boo xam ne def nga ay réalisation ci sa diiwaan liggéey nga ci sa localité doo yee fitna ndax li tax doo yee fitna mooy def nga ay réalisation ay bijoux ay infrastructure ci sa localité yoo xam ni bëggoo ko yàq mais bu fekkee nag defoo benn réalisation amoo benn bilan jël sa lépp teg ko ci fitna defaroo lenn lu bët mën a tege amul lenn lu palpable bu xeex amee bu musiba amee du la déranger parce que amul lu yàqu ca localité ba dama ni bépp maire sortant boo xam ne tey yaay yee fitna ngir ay jàppante am ci sa diiwaan ngir nga bañ ko la opposé wu ci sa diiwaan dafa fekk defoo benn réalisation ndax kon doo sax campagne ndax sax doo bëgg fitna ndax da ngay bañ say opposant yàqal la li nga xam ni tabax nga ko ci sa localité yéen ñi nga xam ne itam doo leen ay maire sortant démocratie jàppandalal leen ngeen bokk ci mouvement wala ngeen dem ci élection ak sax xëy na bañeeru parti wala coalition boo xam ni bokkoo leen ci woon sax moomoo leen ko itam loolu change la atu la nga mën a gagner sa localité te joxewoo caution mën a gagner sa localité ñu taajal la bool ni la demal rek def campagne ak sa programme ak sa bilan bu la neex ak say perspectives loolu avantage la boo xam ni képp ku xam valeur bi nga xam ni am na ko te lenn mayu la ko lu dul démocratie ak jàmm ji nekk ci sa réew defe naa ni doo prôné histoire doo bëgg fitna te doo ko yee te di nga def sa kéemtalaay kantan ba ñu def ci ay élection anam gu leer xëy na boo proposé askan wi programme bu dal seen xel nga mën a gagné élection yi kon ñaar ñi koy xëccoo muy ki musta toog ak ki toog ba noppi kenn amul intérêt ci yàq élection yi mais ñoom ñëpp nag boo leen tegee de côté ki nga xamante ni bii moom la ñuy fàtte ki nga xamante ni bii moom la ñuy nax di jël alalam ki nga xamante ni bii moom la ñuy xeexloo ki nga xamante ni bii moom faluwul te ku falu moo la fal muy askanu Sénégal ñu koy fàtte ci budget yi di ko fàtte ci l'école yi di ko fàtte ci marché yi di ko fàtte ci yeneen béréb yi nga xam ni yépp dëkk ba daf ko soxla ndax bu ñu ne dëkk soxla na nangam dafa fekk ñi dëkk ci dëkk ba ñoo ko soxla léegi ñu dëkk ci dëkk ba soxla ko hôpital école stade jardin ak yeneen infrastructure yu ndaw ñi mën a liggéey ndaw ñooñu ñooy askan bi askan woowu soxlawuñu xeex soxlawuñu histoire askan woowu xëccuwuñu te falaati wuñu mais ñoom ñooy falu askan woowu nag ki xëccoo ci ñoom la jógee askan woowu nervi bi ñu recruté ci askan bi la jógee askan woowu ñoom ñooy fal te ñoom la ñuy dagaan seen ay kàddu ñu wax leen kon darajaal wax leen fullaal askan woowu nga xam ni ku nekk xam nga ni mu ngi sonn jamono ji mu ngi am ay jàmbat yu fajuwul mu ngi bëgg ñu soppi aw nekkinam mu ngi bëgg ñu dooleel ko dimbali ko ba nga xam ni dina mën a toppatoo boppam askan woowu nga xam ni dund gu cher gi moo koy yëg askan woowu nga xam ni bëgg faju te mënta faju moo koy yëg askan woowu nga xam ni bëgg jàng te doomu mënta jàng moo koy yëg askan wi bëgg am stade askan wi bëgg am
Jardin ñooñu ñëpp boo leen dajalee te ñoom ñiy fal dañu leen di fàtte yenn saa yi di leen utiliser comme illeer ci jamonoy nawet di leen xeexloo di leen tojloo di leen yàqloo di leen saagaloo soppi leen ay ennemis ak ay noonu askan woowu nga xam ni ñoo composé commune bu mu man di doon war a tabaxal seen bopp ak seen njaboot ëllëg gu dëgër ci ki ñuy fal te mu am vision ak xalaat ci doxalinam defe naa ni boo ko nawloo boo ko respecté moom askan woowu doo ko xeexloo doo ko tojloo doo ko tàlloo bu fekkee da nga am sax xaalis bu bëri bëgg koo campagne def ko ci askan wi nga xam ne soxla na ko askan wi nga xam ni bir na ko ne li mu tële moo ëpp fuuf li mu man askan wi nga xam ni bir na ko ne ñu bëri ci ñi koy jiite dañu ko fàtte am na yenn doxalin saaga ko la mat papa te nga am papa saaga ko la mat yaay te nga am yaay ndax di défendre benn militant wala benn responsable rek te kooku gënu la ndey gënu la bàyyi ngeen war a ànd ci xel ak xalaat ak intelligence boo ngeen bëggee changement ngeen indi ko changement ci élection yi defe naa ne boo amee fayda du la xeexloo di la jël di la dóor ci kaw askan wi nga bàyyeekoo te di fa delluwaat moom itam mu bàyyeekoo fa te du fa delluwaat dénk leen ma seen alal seen moomeel seen suuf seen sañ-sañ ma doxalal leen nekk seen mbindaan di leen liggéeyal aajowul xeex aajowul xuloo aajowul ngañante aajowul saaga où est le problème alors defe naa ni dafa jaadu kon ci ñu wax ak ñi nga xam ni ñooy suñu ay mbokk ñu wax ak ñi nga xam ni ñooy suñu ay frère ñu wax ak ñi nga xam ni ñooy suñu ay sœur lànk leen bu leen kenn jëfandikoo di leen xeexloo bu leen kenn tàlloo bu leen kenn tojloo bu leen kenn lakkaloo ndax dëkk bi yéen a ko moom ci yéen la politiciens yi jóge ci yéen la nervi yi jóge kon bu ñu leen jëfandikoo di leen gaañ waaw noo bëgg a jiite aw askan ba noppi di jël xeer di sànni ci kawam noo bëgg a jiite aw askan ba noppi di jël ay bagaasam yi mu am ak ñëw di ko toj noo bëgg a jiite aw askan ba noppi di leen tamponiser ci ay sonorisation yi tegul fenn noo bëgg a jiite aw askan ba noppi xeebal leen ñeneen ñu bokk ci askan wi tey xëccoo am beneen xalaat bu bokkul ak sa bos noo bëgg a jiite aw askan te nawloo woo ko bu ñu naxante suñu biir lu dul dëgg du continuer mënuñu dëkk ci élection campagne ginnaaw élection locale yi élection législative yaa ngi ñëw ginnaaw élection législative yi yeneen élection conseil des collectivités territoriales mu ngi ñëw yeneen élection présidentielle mu ngi ñëw kon démocratie dafay ànd ay élection ak ay élection ndax mandat dafay jeex yéen ñi nga xam ne nag yéenay fal ku falu yéen ñi nga xam ne yéenay folli ku folleeku yéen ñi nga xam ne yéenay askan wi tabax ëllëg gu dëggu tax yéenay réew mi bu ñu leen xeexloo bu ñu leen utiliser bu ñu gaañ seeni ay doom bu ñu yàq seen bérébu liggéey bu ñu leen tojal seeni ay tali bu ñu leen tojal seeni ay hôpital bu ñu leen yàqal seeni ay école li lay war a suul xam leen fi ngeen jëm te xam seen diiwaan ci yan loxo ngeen koy teg yéenay tànn nag tànn leen ku leen neex te bu leen kenn xeexloo la paix ci campagne bi abonné leen MMD Média